Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki julit yi, mbokki yi nga xamne ñoo ñi top ci canal YouTube bu lajnatu ta'lim wal irshadul islami, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyara, di leen balu haqq te di leen bal, di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu bolé ñu bal, di nuyu sang bi, di ko ziyara, di ko sargal, di ko ñaanal, di ñaan yalla samako ta ar ko taxawuko te dimbaliko jappaleko te degeural ko, di ñaanal ay njabotam, njaboti pass pass yi ko yalla denk, ak njaboti pass pass njaboti deret yi ko yalla denk, di ñaanal bepp julit. Waye tam di ñaan tay ziyara sunu mam Sayyidul Hajj Malik alayhi ridal malik, yalla yok leram te tass ci barkem te baye ñu ñu nek njabotam ba faw. Xamna ñi ngi andul ak mom ci terem bi di riyuzam an ñu koy tuddé noniya. Yalla dogal ñi ngi ci sunu buntu fukel ak manam sunu leçon fukel ak ñaar sunu bindi bi jall nak ñi nga yemon ci lahu qabla al wiladati mu'jizatun taraha ummuhu duna dhununi. Waye mu'jizat yi nga xane yaayam don nako gis ta du amul sik saka dañ ca commencé won sunu temps jeex tay ji fofé lañi commencé. Xam nga waxon nañ ne Abdul Muttalib mi bayu Abdullahi tay mama yonente bi demone na ca gir zuhrata pour takal soxna ki nga xane moy Abdullah. Waxone ne ba mu deme may nañ Abdullahi amina, waye mom Abdul Muttalib tim may nañ ko fa soxna moy halatu Abdullahi tawlo ca Muhammad momitam mo am ca dom ju ñi wax Hamzatu. Naka nonu itam waxon nañ ne way juram tagato won mo Abdullahi tagato won ak Amina dem ko masji yalla dogal delu ci watul mu fatu. Waxon nañ it ne Muhammad ambu nañ ko ci wéru wi nga xana moy wéru Rajab, waye nak yonente yi commencé nañ diko sersi. Waxon nañ itam ne Sayyid al-Hajj Malik waxon na ci qilazu za ne wajaa آدم تبشيرا وثيس لها إدريس نوح وهود والقليل السمي ثم السبيه كلم الله كلمته من أول الشهر في ترتيب لاتهم على النبي وعليهم أجمعين سلاما ربنا دائما حما بسبهم. وخونا نك إتام تويرو نك وديوير رجب نيمام آدم عليه السلام setti won Amina moy ki ko jëk setti ci njëlbeenu wéru Rajab. Ba mu ñëwé waxo na ñe dafa neko assalamu alayka, dafa neko marhaban bika ya Muhammad. Neena lool la ko wax Amina neko yow la kan mu nek sa mam Adama, mu neko loy wut mu neko dama lay xamal rek dila bëggal neela ya ëmbu sangu mbindeef luy nit ya ëmbu sangu bob ya ambit fakhr rabi'atuk mudar anmar ak iyad ñooñu ñenti doom la yo xamne mamu yonent bi tuddu nizar mo leen jur. Naka nonu ca wëru ñaarel wa di wëru baraxlu amna goor gu dugg ci guñi wax genn goor dikki ne ko ya assalamu alayka ya rasulullah, comme ni yonent sayyid muhammad mustafa si di toge ci gam rek ni assalamu alayka ya rasulullah. Fi nak amna ku ñew jakarlok Amina ne ko assalamu alayka ya rasulullah, mu ne ko yow la kan, mu ne ko man may sa mam yorente yalla shiz, mu ne ko loy wut mu ne ko dama ñew di le bekle begal ne lay yow kat ya ambu sahib at tawil wal hadith, ya ambu ki nga xane mo fi indi alquran ji ni tawil, waye mo fi wax ay hadith yo xamne fi ba adne tukki ku reer mu gindi la
naka nonu ci wéru ñettel wa di wéru koor amna goor gu duggu fi ba mu ñewé mu ne ko assalamu alayka ya nabiyallah sayyidatna amina ne ko yow la kan mu ne ko man la idris mu ne ko lay wut mu ne ko ñew di le bëgg rek wax la na la ya ambu yonent bi nga xane yonent la waye njit la mo njitu yonent yep naka nonu wéru ñentel di wéru kori benen goor gu tedd duggu fi daal ne ko assalamu alayka ya habiballah amina ne ma ne ko yow la kan mu ne ko may sa mam no mu ne ko loy wut mu ne xana di le begal begal yow amina xamal na ya ambu sahiban nasr wal futuh mu ne ko non itam wéru juromel di diggi gam diggi tabaski xam nga nooh mu ngi ñew ci wéru korité waye diggi tabaski amna yonent bu ñew ñew ne ko assalamu alayka ya safatullah mu ne ko yow la kan mu ne ko man la hud samam hud yent yalla hud mu ne ko loy wut mu ne ko dama ñew rek dila xamal ak dila bëggal ne yow kat ya amb nga xane moy borom shafa'atul usma fi yawmil maw'ud manam ëlëk yowmal qiyam ki tam ñepp ëlëk ya ko mbu tay mu ne waye juroom benel wër nga xana moy wëru tebeski goor gu tet gu bi jaw bu rafat dik ne ko assalamu alayka ya rahmatullah mu ne ko yow la kan mu ne ko man la ibrahim al qalil samam mu ne ko lay wut mu ne ko begal yow amina yow kat ya ambu yonent bi gëna mag ci yonent yi dal ne wuri won ko gënaaw bañ demé juroom ñaarelu wër ta ñew nak muy wëru tamqarit ke ñew ne ko assalamu alayka ya man ikhtarahu allah mu ne kay yalla jam yalla nek ci yow mi yalla tan mu ne kay yow la kan mu ne ko man la samam isma'il asbih mu ne ko lay wut mu ne ko xana digal la wax la na yonent bi nga xala bi nga ëmb tay ab yonent lay doon yonent bobu nak buñu jëlon aduna ak al-akhirah jël mbinde fi jël kawnu yépp tek ci benn blanche jël lenn ci yonent bi tek ci benen blanche lennam lolu daan mbolam mbinde fi waye neena bañ dem ci wéru joom ñettel ba amna yoré muy wéru diggi diggi gam amna yonent bu ñew sessi ko nek assalamu alayka ya qiratullah ne mu nek yow la kan mu nek man la yonent yalla musa borom yett wi ma jakarlon won ak fir'auna mu nek lo wut mu nek dama ñew rek dila beugal ne la yow kat ya ambut nga xane kaddu yalla gi ñu tuddi alquran ci mom lay wacc nga xane moy tire bo xane moy folli mbolam tire yi neena ci wéru juroom ñentel di wéru gamu premier jour ba ci goudi goudi ko ca ñeuk neena ci kala am ku ñew rek dal may nuyu dal na assalamu alayka ya qatima rasulillah dana alqurb minka ya rasulullah ne mané ko yow la kan mané man la samam isa alayhi salam mané ko lay wut mané ko begal yow amina am nga yonent bi gëna tedd ci yonent yi yonent bi gëna mag ci yonent yi yonent bi nga xane moy dakk ak wancho dakk fi ciono dakk fi rag rag dakk fi metit ci moy yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam motax waqidi rahmatullahi alayhi neena ngeel beenu guddik gam manam ngeel beenu guddik wéru gam neena ci lañ bëggelé amina ci ay mbekté ak ndokkel xew xew yi doon am bi gam wéru gamu téro ñaarelu fan ci wéru gam guddigay ñaarelu guddiga ci lañ nako bëggel yow amina lepp lo doon nubet yalla defal na lako ñettel guddi ci wéru gam ci lañ wax amina ne ko qathana
waqtu man yaqumu bihamdina wa bishukrina heure ba jotna nak ki nga xane moy taxaw indil ñu cant lamiñ indi ñu cant xol oké mom lañuy gatanu tay ñentelu gudi ci gam ci la amina deg malaka yi tim kërëm nan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar juromel gudi gam ci la amina te ci gudi gent gis yent yalla ibrahim alayhi salatu wassalam mune ko ay amina ma ngi lay beugal ci yonenti bi wara ñew go war ko jur borom leer geek tar bi borom gëneel yektet da ngay jikko yektet da ngay jafay borom tag yi nga xane ku tag ta teggo ko waxo dara koku ya kay jur te mi ngi ñew ci weer wi yagul dara jurom benel guddi ci la neena ci lañ xol gox yep neena mu melni dañ ko tal leer yi di jël jëli nga xane leer yoyu borom tag wi rek moko mom sallallahu alayhi wa sallam neena jurom ñaarel guddi ci gamu neena ci la malaka yep dekk mal sama neek man man amina amul benn heure benn waxto ak benn sa bo xane nek ko ñu di wër sama neek di sabbal borom bi mune jurum ñettelu guddi neena ci la deg nak lisanul farah wa surur wal hana kaddu yi nga xamne dañu woné mbékté ak contenté ak dima ndokkel ma ngi deg ñuy yëkëtiku nan qad qaraba miladuhu wadana nan kindul qar heure ba ni wara giddu legi mu aksi neena jurum ñentelu guddi ci la deg nak ñi wax nak ya latif neena fasala anha alhamm wal hana neena titanga bi nekkon ci man deñ manam toona bi nekkon ci man deñ fukkel guddi neena lepp lu ma ragalon deñ na ci man waye lepp lu ma don tit deñ na ci man fukkel guddi ak ben ci wéru gamu neena ci la gis ne kaw asaman ak kaw suf ñepp ñi ngi magal yaronte bi alayhi salatu wassalam amina neena fukkel guddé ak ñaar nak ci la tok nak mu melne daño jël wèr wi défaré ko ay payang ay tilif ay payang manam ay xayma yo xane jimmi wèr wi lañ ko défaré ba mu lèr neena mu melne fil yi nga xane ñoy tala ki dafa melne bidé wi lañ nof rek neena na wërele ko fof wata dalat ilayhi zuhrun nujum ilayha neena kérok bis bobu abdul mutalib dafa genn andak wa kërëm yépp ñaga jëm ci kaaba ga amna luñuy défari waat man dong ma def ci kër gi man amina neena dem na bay joy di yikkat nan man rek ngeen bayyi fi ma wét wa wax da ta am ma xari tay bu may wét li aw ma jaar yeb may liggeyel ne fofu may waxe rek ci la xol koñu neeg bi sama koñu neeg ne bima xolé mu na tacc xar neena bimu xare ñenti jigen genn yu njol ñi ngi leer ba mel la weer laj ko lañ bu neex di gitte ci ñoom ne ñinga ma dekkmal jëm ci man bañu ñewé ki jëkke ak ci man dafa nema man misluka ya amina amul ku melne yow qat hamilti bi sayyidil basar wa fakhr rabi'ati wal mudar naka ya ambu sang mi defi naka nonu dali ñew dali tok sama kote nday jor manaka wa yaay yow la kan yaay nemunima may sa mam hawa may yaay mi defi neena mom neena bimu ka bimu toge sama kote nday jor neena ma xol kenen aksi nema man misliki ya amina qad humilti bit tuharit tahir wal alam az-zahir wal bahr az-zahir wan nur al-bahir wa sir az-zahir neena bima waxe lolou suma jalasat an shimali neena bam pare nak mu tok sama kote chamoy mané ko waw yaay yow la kan mune man may sarata may awa yonte yalla ibrahim nema tok tuti
ñettelu jigen bi aksi nema man misliki ya amin at humilt bil habib al asna sahib al madh wa sana dal tok sama ganaw maneka yaay yow la kan mune ana ashatu bint mazahim imraatu fir'aun man may ashatu bint mazahim madun jabaru fir'aun nena ñentelu jigen ba aksi mune mom nak koku mo len gëna raklu nena ko am hayba la waye mo len gëna rafat ku taru la nena ko ñol ag ci kaw nena ta mo len gëna nuru ndaw nema man mithluka ya amina qad humilti bi sahibil burhan wal mu'jizat wal ayat wa dalalat sayyid ahli al ard wa samawat nena dali tok sama kanam nak sama penk mu tok sama penk ne manaka yaay bam toke sama penk ne mu ne ma amina manaka nam mu ne ka bayikul sama kaw tudel sama kaw mu ne jengal bu bax sama kaw bayi te lepp nga teurel ko sama kaw manaka yaay yow la kan ne mu ne ma man la maryama bint imran ñun ñoy ñi ñew dila fajj way ñoy ñew di la rewli te kenn duñu gis ñoy ñi nangu muhammad budé joggé ci yow sayyidna aj malik wax nako waqad ra'at niswatan qad qut qad qulna hash ashiyatan wa bint imran tikal huru la takimi motax sayyidatna amina nena ñu daali may uñil samay beut nema gis ay jëm yi duggu sama ci sikër gi jëm yu kenn xamunu ñu mel ci tar nef ma tok ma ngi jakkar lok taxi xew yu qaysar ndax leer ta ci ma ngi nek ci makka di seen taxi kawi qaras qaysar ya nek sham nena ma xol côté kaaba gi kota nday jor ak tamoy nañu defal ma tayul ard lemal ma sus yep fa penk fa sowu yam gisna fa ñu samp fa ben drapo fa penku yam ma gis ñu samp fa ben drapo neena way ci kaw kaaba geet ma gis ñu samp fa ben drapo neena ma gis am mbolo mbolo mo xana ay picci lañ yo xamne seen sall ya mi ñi ko defare lulu wal marjan nena itam picci yoy ñinga taxaw kenn ku ci di sabbal yalla may deg sa'atan ba'da sa'a ne ma xol ay malaika ñi wacci mbolo par mbolo malaika yoy buñu ñëwé duñ la suuf waye seen loxay yu tedd ya ñu yor ñi ki yor ay brada yo xam ak ikas yo xamne brada yi khalis la ye ursu xonku la yeex le xass bu wex tal neena ñu daal commencé tal ci ray di tal laj ko lañ yi ne kër gi manam xetuk laj ko lañ ku ray gënd kër gi ñinga yëkkat seen baat di wax as allahumma salli ala sayyidina muhammadin kon nak sallu ala rasulillah allahumma salli ala sayyidina muhammadin al fatih lima akhliqa wal qatim lima sabaqa nasir al haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdaril azim amina neena ma gis wer wi neena ñi ko xecc bam jegema ñu defal mako xayma bo xamne xayma bi yep neena gisuma ben tisé waye jëmmé wer wi la gis mom lañu tassaré def ko xayma neena ma gis itam xana dili moy bidew yi ñu defal mako neena ma mar aw mar daat may dikkel neena fi ma gesto neena soxna soosi jox ma benni kaas nama def ci ndox mu weex mu mel nak mu weex tal mel nak kafour xet gi neex lol waye mu weex tal mu gëna weex meew dak lem neena man neman te gëna sedd glace neena mu neema nanal man nan mune manatal manan
neena lepp da di commencé leer ci man nak neena leer gu mak ma gis ko fu nek leer yi jëm fa noné rek la gis ben picc bu wéx dugg ci bir sal bi ñew rek attaquer ma bu mu ñewé bax ci man neena daadi jëlaf fi diri ke ci sama li commencé sama potax gi ba ci sama nak bi neena fofé la yaronte bi alayhi salatu wassalam juddo sallallahu alayhi wasallam Sayyid Al-Hajj Malik waxnako ci ki yu bari tabarakallah kon Sayyid Al-Hajj Malik mi ngi wax nan mom yaronte bi alayhi salatu wassalam kiyam tan yoyu mudon woné muy irhas lola tax mu bari ay tour motax ba asaman ñi nga tuddé won yaronte bi alayhi salatu wassalam al-mujtaba ci teyass muy asamanu juro premier asaman bi ngay seen al mujtaba lañ ko fa woyé kérok la ko tuddu mune asamanu ñaarel ñuko fay woyé al murtada asamanu ñettel ñukay woyé az-zakiyyu asamanu ñentel ñuko fay woyé al mustafa allahu akbar asamanu juromel ñukay woyé an-nabiyul wafa asamanu djum benel ñukay woyé al mutahhar asamanu djum ñaarel ñukay woyé al gharib wa al janna ñankay woyé abdul dayan wa hurun ain ñankay woyé abdul mu'ti waye bo demé ci aras tour wagn fa bind di ko woyé mom yaronte bi alayhi salatu wassalam ñangal ke ñankay bind rasulullah sallallahu alayhi wasallam lol lay ko fay way rasulullah bo demé ci li wax alhamdi ñang ka fa bind di ko fa woyé safwatullah buntu aljana bo fa demé ci kaw ñu ci bind khiratullah waye bo demé ci kaw wër wi ñang ka fa woyé khamarul aqmar jëmmi jant bi ñang ka fa woyé nurul anwar alqalam bo demé qalam gi bind dogal yalla yi ñang ka fa woyé abdul haqqi bo demé fa denuyé ñang fa woyé abdul wakil ahjari do ci abdul jalil lañ ci fay woyé pitti abdul qadir lañ ci fay woyé alquran nan ko nun nan ko taha nan ko yasin bo demé ci ibra tuhfa ibrahim ñang fa woyé kaf ha ya ayn saf li hajj malik inna yaronte bi alayhi salatu wassalam naqiyun fi wiladatihi ujabun yu'ayyi kul si'aqlin banini nana yaronte bi alayhi salatu wassalam naqiyun ku setla nak bimi jiddu deret top ko ndax yayam lolou ñuy tuddi merit wala deret gasin amuko yaronte bi da jiddu set wetchi Sayyid Al-Hajj Malik neena fi wiladatihi ujabun neena guddum gele yi kiyamtan amna ca lol kiyamtan yu reere kiyamtan yo xamne yu ayyi kul si'aqlin banini kiyamtan yo xamne yu ayyi da fay lotlo kul zi aqlin kep ko xamne boromum xel nga banini ta xel ma sax ci yow kerek neena xew xew ye am ci juddu yaronte bi alayhi salatu wassalam ak kimtan ya da fay lot lotam xel motax wax naka ca benen yon ci qilazu zahab ma nga nan wa akhrajathu nasifan ma bihi qasarun limla wa min tibbihi tathiru lisutumi nena wa akhrajathu genne nako ka don rew limuy safaw di yaayu abdurrahman ibn auf nasifan muset wetch dara taqut ci mom du deret du lenen ma bihi qasarun det lenni tilim tilim wala salte dika top mun limla lu telolu am ndax kit wa min tibbi nek na ci tey yonte bi ak setuk yonte bi neena tathiru lisutmi neena moy labu mbollem binde fi ciosani moy labu ciosani ko xane binde fi yep moy sinuk lab te seni ciosan
bu labé moma mom kay kon bu juddo yaayam amul deret mu juddu dara takku koku kay tabarakallahu ahsanul khaliqin fofu lañi yamalé bind bi di ñaan yalla yok leeru sayyidul haj malik yalna yalla tass ni ci barkem wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.